woote naa jege ñaar loolu tund la suñu dëkk dañ doon toog ba njolloor ñu dégg ay yaxaaw ñaari dëkk yi tase ñu xam ne kon du fii kenn jinne yi la waaw dund nga loolu kon maa ko gën a mën bëri jinne moom laa koy laaj ndax jour ba dina dëggal boppam taxaw xeex ak man wala mu bëri ak man lu mu woote ma fekk ko ci bu dee bëre ma dàq ko dama ne waaw man du ma négocier combat li ñuy xëccoo danga may rey jël ko reyoo ma doo ko jël te man dama lay rey jël ko man lu të ak lu ñuy tekki moom laa soxla ndeysaan nee na moom dafa gaaw ci mboot yu demee noonu waaw li may mbot du ko mbot moom màgget la màgget moom day foraatu rek na dem foraatu fii moom amul lu ñu for waaw ni mu nangulee no mooy paa bi nangu sama cër ci làmb noonu na may nangulee sama victoire cey ndax moom xam na ma bu baax. waaw asalaamaaleykum mbokku internetu Légende TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal di rafetlu ànd bu yàgg bi ngeen yàgg ànd ak ñun tey ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy Tivaouane Peulh seet si ki nga xamante ne moom mooy le champion Mayakor ci lamb ju mag bi nga xamante ne ndeysaan waa Mbousnakh production ñoom ñoo ko tëgg mu doon un grand combat bi nga xamante ne vraiment ñu bëri bàyyi nañ ko xel mu nekk actualité waaye nekk un combat choc nekk un combat bi nga xamante ne yaakaar naa ñu bëri daan nañ ko xaar Mayakor doon xale bi nga xamante ne aussi ñëpp a ko bàyyi xel parce que ñu bëri dañu naan Mayakor combat yi la gën a aay waaye nag day dajeeg ndaanaan bi nga xamante ne def na lu nekk ci làmb Ngunjaan muy aussi super jamono numéro 2 bu Ngunjaan mu fas yéene aussi bëri ak moom aussi mu doon li nga xamante ne vraiment lu am solo la ci làmb Ngunjaan làmb Sénégal vraiment Ngunjaan combat yi bëri nañ foofu waaye combat choc kese lañ fa am Mayakor ñu seet si la tey fii nga xamante ne mooy sa diwaan Tivaouane Peulh ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw bismillah ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant sunuy ñaari waajur ñu ngi sant àdduna yëpp di nuyu waa Tivaouane Peulh rawatina ñi ma bokkal ikri mooy Tivaouane Peulh bennoo bi mooy ñi ngay gis nii ñëpp ñu bokk ndey bokku baay di tàmbalee ci coach yi nag ñëw ci sama mbokku mbër yi noonu laay delluwaatee Ngunjaan rek nuyu waa Ngunjaan yëpp delluwaat Grand Yoff nuyu waa Grand Yoff yëpp waaw. waaw Mayakor nga doon aussi mbëru Tivaouane Peulh waaye aussi ñu xame la aussi comment dirais-je fële nga xamante ne moom mooy Grand Yoff ak Ngunjaan lan moo indi sa relation yooyu nga xamante ne vraiment daa mel ni mbëru dëkk bi nga quoi. waaw parce que boo gisee li ma indi fii tey parce que li tax may Tivaouane Peulh liggéey la ndax ñun moom dañuy dóor waar léegi nag góor nag ku dul dox mënoo xam fi dëkk neexee moo waral góor day dox waaw sinon da ngay doon yambar loolu moo ñu indi fii tey waaw ma nekk mbëru Tivaouane Peulh nekk mbëru Grand Yoff nekk mbëru Ngunjaan waaw loolu moo ma indi fii tey moo la indi fii ñu booloo ma ñëw ñu yaatal ma dugal ma ci seen biir ba mënoo ma ràññeek ñi nga xam ne fii la ñu juddoo ak ñu fi juddoowut waaw. champion Baye Fall bi gars yi nee na yaay Baye Fall dëkk bi. waaw lamb ji waaw nangul naa leen. am nga combat de. waaw am naa combat. def aw ma combat. am nga combat. aw ma combat. lu tax lu waral am nga combat ba pare. parce que moom. fi mu li tax ma ne aw ma combat. dafa am lu mu ma nangul. nangul na ma ñaar. waay kon def may nangul ñetteel bi. ñetteel bi mooy lan. ñetteel bi. mooy sama victoire bi. ni mu nangulee no mooy paa bi. nangu sama cër ci làmb. waaw noonu na may nangulee sama victoire. cey Mayakor ndax moom xam na ma bu baax. man lu të. ak lu ñuy tekki. moom laa soxla. lu të ak lu te ñuy ñëpp xam nañ ma. man du ma négocier combat. damay ñëw nga rëy ma doog a jël. boo ma rëyul doo jël. ay càmbar. cey ay càmbar. dara du xew.
delluwaatal ci kàddu bi. dama ne waaw. man du ma négocier combat li ñuy xëccoo danga may rey jël ko reyoo ma doo ko jël te man dama lay rey jël ko. mais gars yi nee nañ da nga aay poids lourd de. ba mu ba lool sax lool dégg naa muy wax nag. ndeysaan nee na moom dafa gaaw ci mboot. yu demee noonu. waaw. li may mbot du ko mbot moom màgget la màgget moom day foraatu rek na dem foraatu fii moom amul lu ñu for. waaw. mais ñu bëri nee nañ aussi combat bi yow xeex nga ci am mais bu fekkee bëre ngeen doo fa am. maa ko dàq xeex maa ko dàq bëre man am na adversaire yi may viser du ma xeex am yu may viser damay xeex man jàng naa taekwondo Pape Djibril Fall. Parcelles Camp Sapeur. waaw moo ma yor man def naa armation def boxe. loolu moom gis naa ko ndax invité nañ la ci. waaw télé bi ñuy wax ci loolu. mais dafa am combat yoo xam ne du ma ci wone xeex ak yoo xam ne dama ciy wone xeex bii nag lépp lu mu laaj bu laajee sama bakkan ma joxe ko. ay cay mbër soobee suñu borom. mais super jamono daa am fi mu jóge de. waaw dafa am fu mu jóge. dafa bëgg a sampuwaat. waa samp boobu man maay buur bi boo ñëwee ci dëkku jàmbur. ba nga doon kilifa da ngay jaar ci kilifa bi ba pare. te yaay Baye Fall bu mag bi. stade bi nee na mooy borom te maay borom dafa juum man maay borom yet bi. daanoogul foofu de. stade déedéet man maay borom moom yet. am na fa taakusaan bu nekk. waaw loolu da kay nangu sama grand la te grand bu ma respecté la. ki ma jox cër la aussi. waaye nangul naa ko loolu te dama ko koy delloo. waaye nag na nangu ndogal suñu borom moom mag la man xele laa damay dem. te kenn du la tee. waaw te man sama yoon lu ci traversé ma damm la continuer sama yoon. sama yoon ku bugg jàmm. na bàyyi ma dem rek. ñu ne Mayakor aussi sa bëre jinne yi ngay def nee na ci loolu la gën a aay te bu sañoon loolu ngay bëre ak. non aayu ci est-ce que loolu yaakaar nga ne moom gëm na ko. non aayu ci non moom màgget la nii day négocier day naxasaale rek. moom jël na drapeau bu nekk. jël na drapeau bu ne. man nag rek laa jëlul ci làmb. du xaalis du ceeb du kub. jël nga lépp. xëy na nag mbapat bi dama kaa teel a bàyyee. waaye jël naa ci lu ne. am na ñu ko xam am na ñu ko xamut. ma ñëwaat fii ci Ngunjaan dafa am li ma fa def am li ma def fii ci Ndakaaru. waaw. lu tax aussi yow dafa mel ni yow fi nga débuté. dafa mel ni tuuti nga def ci biir Ngunjaan génnaat. waaw Ngunjaan boo xoolee maximum ñu bëri aussi am na ñi nga xamante ne miinuñu la. waaw Ngunjaan maximum lu mu néew am naa fa 8 combats wala 10. 8 combats benn maxi nii laa ci am. bokkul ak li ma am arène. Ngunjaan. te arène am naa ci 8 combats. kan ak kan nga daan Ngunjaan ñi nga xamante ne yaakaar Ngunjaan daan naa ku ñuy wax seen. daan Talla. daan Dembatine. daan Ousmane. Niil ak Modou Ngaj. ak kii Omar. mooy Modou Lo bu dekk fale Mburuwaay. ak non Sadaro bi boobu arène la bii la. ak Modou Lo fii daan naa ko Grand Yoff. am naa ñaari combat Grand Yoff yoo xam ne mbapat la. ak yeneen yoo xam ne say ñëwul sama bopp. bi nga ñëwee ci comment dirais arène bi. waaw bi ma ñëwee ci arène bi. yaakaar naa maa ngi bëree sama premier combat diggante Jordan Reug maa bëre 4e combat bi maag Ahmed Amar. waaw combat bi maa ngi ko jël une semaine. waaw bëre naa 4 combat arène yoo xamante ne dañuy dem ba ci géew gi ñu may wëral sama adversaire ma doog ko teg bët. 4 combat arène. champion. kon man lu may tiit ak leneen man ñoruma. man naa am bés ñëw pare ko te dama gëm ne suñu borom damay may ndam. mais est-ce que Mayakor yow ñeme ngaa taxaw déggal sa bopp. raak ak moom super jamono. kooku maag moom lu ma ko ñaan mu may ma ko. kon lu ma soxla dama koy jëli. waaw. cey ma ne est-ce que di nga taxaw déggal sa bopp xeex ak moom. non moom laay laaj loolu. moom laa koy laaj ndax jour ba dina déggal boppam taxaw xeex ak man wala mu bëre ak man la woote de. lu mu woote ma fekk ko ci bu dee bëre ma dàq ko bu dee xeex ma dàq ko.
Super Jamono dafa mën a bëre de. waaye bii xale bi la Mayakor la borom yet bi ay Mbaloox moo soxla waaw Tivaouane Peulh soxla waaw. Grand Yoff soxla amul xaar mais Mayakor ñu mel ni aussi yow sa poids bi ci korité bi gis nañ la mais da nga volume woon carrément. ñëw gisaat la mu mel ni da nga xaw a wàññi kii bi. waaw parce que dañoo ñëw ñu gisee ko si ma du nii la ñooy sunu maître moom bu ñu gisee xam na li ma yelloo li ma war a am ak lu ma war a am loo xamante ne du noonu ñu defar ko loo xam ne noonu la nag nu ànd ceeg man moo waral forme boobu ak bii. waaw. ñu gis ne aussi Kale physique day entraîner cardiaque. yow li nga doon entraîner fii léegi lan la. loolu lépp daay travailler. lépp ngay travailler lépp cardio bi tout ñun bàyyiwuñ dara complet la ñuy yóbbu. booy dem guerre je pense que da ngay yóbbu lépp say arme yëpp. waaw yi ngay bonsé yëpp da nga koy yóbbu. est-ce que focaliser woo ci xeex bi. non fépp man moom nee na. nangul na ma mag nangul na ma doon sama père. nangul na cër bi nangul na bëre bi. dégg naa muy waxaat ne dina ma may 2 minutes. ba mu yàgg mu wàññiwaat ne 1 minute. man 50 secondes laa ko may. 2 minutes bëri na di 50 secondes. waaw moom nee na 2 minutes nee na 1 minute mais man 1 minute bi dama koy xaaj ci digg bi 50 secondes laa ko may. ay 50 secondes. waaw waaw amul xalaat de. mbër dëgg. mais ku gis aussi Super Jamono. waaw moom arbitre moom bu ñëwee day attaqué. mu ne. moom day ñëw. waaw. te combat rapidité moom moo ko gën a arrangé moom. mosuma gis combat mu nekk foofu di lewatoo di calculer moom day ñëw rek song. waaw man loolu moo ma gënal bëri jinne man jinne laa man woote naa jege ñaar loolu tund la suñu dëkk dañ doon toog ba njolloor ñu dégg ay yaxaaw ñaari dëkk yi tase ñu xam ne kon du fii kenn jinne yi la. jinne yi la waaw. dund nga loolu kon maa ko gën a mën bëri jinne. cey Mayakor combat bii cey combat bii Mayakor. waaw. waa comment dirais-je seen waa dëkk. ñooñu aussi ni ñuy toppee mbër. ak yow fi nga toll ci lambu Ngunjaan. seen waa dëkk yaakaar naa bokk nañ ci dëkk bi nga xamante ne moo fa gën a mën a mobiliser. Mayakor mu am fi nga toll si làmb nga war a bëri ki nga xamante ne moom mooy Super Jamono te Super Jamono am na fi mu jóge te Super Jamono moo la jiitu ci làmb est-ce que Super Jamono bu la daanee du la indil ay problème ci sa parcours làmb est-ce que du risque daal combat bi nga jël. waaw comme li nga wax Murit man xam nga lan laa gëm daan gaw ma daanu comme li Yékini waxoon gaw ma daan ak daanu man daan laa gëm man ay daanu sooruma ko gaw ma ko donte manta ñàkk waaye gaw ma ko te incha allah sunu borom dina ànd ak man. est-ce que leer na la ne di nga daan waa ji. incha allahu rabbi. am nga gëm-gëm bi. bu baax ak fit bi ak jom bi. loo koy wax Ngunjaan moo soxla. loo koy wax Tivaouane Peulh soxla Grand Yoff soxla. loo koy wax en face. non li ma koy wax. na dëggal boppam. te na entraîné. waaye nag borom kër. gu amul xel. am ci biir kër gi xele bu ndaw bu am xel. lu muy def na diisoo xele bi. waay. waaw loolu waxu mag la de. dégg nga ma. waaw. waaw sama yoon bëgguma kenn traversé xanaa nga xool ma di ma yóbbante dara man mu neex ma yóbbul la. waaw. bu dof-dofloo dama koy yóbbaale dama koy diri dama koy génnee dama koy dàq. nga dàq ko. waaw. du yomb de. bu muy bëre dégg naa muy wax dafa ay ci ndaama bu muy bëre ak sama ndeleng. boobu maa nga fa. boobu yaa nga fa. waaw. boobu man ñaanu mu yegg yaakaar ma woon ne seen bés dina jot ba dajeeg moom. ndeysaan. ndax parce que boobu xele laa. waaw. sama ndeleng moo ko dóor xàcciwaat mu buub ko. combat bi jeex boobu sama kanam la. waaw noonu la demee.
bu dee dafa aay ci ndaama nee na man maay ndaamam man ponkol laa aay na ma xool bu baax ñaata ponkol laa daan ci Ngunjaan daan ko ci arène man bëréew maak sama morom samay mag kese laay bëreel dëgg la waaw champion lan moo nekkoon sa relation ak Sa Ngunjaan loolu yóbbanti la question yóbbanti la waaw saa sama nit la tey rek maa ngi koy waxtaane am na ki ma wax turu saa xaw ma tey la xaw ma tiim kooku sama nit la sama grand la te ku ma respecté woon la di ko ñaanal sunu boroom yërëm ko te jéggal ko te xare ko àjjana yi gën a kawe moom ak mbooleem ñim fa fekk ak ba ci ñun ñi nga xam ne àla kulli xaal dinañ leen fekk si kon ñu ngi leen di ñaanal loolu Sa Ngunjaan tey su mën naa la génneel ok vocal yi Sa Ngunjaan yi léegi sama téléphone man ak moom sunu boroom dogal ne tund Ngunjaan képp kuy mbër man maa ko njëkk a yëg man maa ko wax Ngel Jon man maa ko wax Yeksil ak ñeneen lan moo waral loolu waaw parce que dafa am relation ak sam papa te sam papa moo nekk Grand Yoff mu njëkkaa yëg woo ma yëgal ko ñooñu ñu dem lever ba corps bi ñu gunge ko ba ñu dugal ko oto bi ñu denc ko. ndeysaan. relation ak moom mën naa cee ñamal comme li ma la wax nii rek. waaye mënuma cee sori. mënoo cee sori. parce que sama diggante ak moom dafa kii lool. waaw do moom daf ma jàppoon comme morom. te man sama tuuti ma ne la man na ma jur. waaw ndax wàcce boppam ak baax ba mu baax. kon Ngunjaan waruñ kaa fàtte. dëgg la tund Ngunjaan. waruñoo fàtte. Sa Ngunjaan parce que dafa am lu mu def ci Ngunjaan. balaa ngay xam kenn benn mbër Ngunjaan. Sa Ngunjaan nga doon dégg. dëgg la. kon loolu du monsieur le maire de quoi que ce soit. war na ko rendre hommage. waaw mbëri Ngunjaan yi nag ñoom dañoo war a bokk ndey ak baay. su kenn ku bokk ci ñoom wàññeekoo ñu taxawu ko. ñaanal ko sunu borom njéggal ak yërmande. ñu ànd ci ñun ñëpp. lambu sport la fair play la day boole du waaye du xaajale. dëgg la waaw to saa mbindeef gënu ko. doomu aadama nag dafa am biir ak biti. dëgg la macha allah. biti bi mooy zaahir si waaye biir bi mooy baatin bi. baatin bi waaye. waaw. sa relation ak waa Tivaouane Peulh waa écurie bi gis naa relation bi moom nice na trop macha allah waaye sa korsi bi xaw na laa rey di ñaari korsi yi. non ñoom du ñu yërëmaat waaw. joxal ma ko micro bi mu ñam si tuuti. Jambar. waaw bëgg nañ la siyaare la yow sa champion nga de. waaw. yaay kan. man maay Seck Ndakaaru. maay borom Tivaouane Peulh waaw. tur boobu daa mel ni déggoon naa ko de. waaw. Seck Ndakaaru lan ngay wax ci champion bi. waaw bala ma wax dara nag damay nuyu Ibrahima. waaw moom defe naa ni mooy première coach bi quoi. man maay deuxième coach bi parce que moom dafa baax rek. ndeysaan moom moo ma booleeg booy sax yàgg na ma woo nag. boobu fekk mu ngi dajale booy fee di leen entraîner boobu tamit maa ngi yor samay booy fii Tivaouane Peulh. waaw di leen nuyu tamit ñoom bu baax di leen ñaanal jàmm parce que ñoom laa nekkaloon. mais nag li ma mag ma waxoon rek xëysil bu ne am na bu subaa bul xëysi. mais boo yoree sa xëyu bopp day neex. moo tax fi mu ne nii nag ñu ber suñu yëfu bopp muy écrit Tivaouane Peulh pour ñëpp. waaw Tivaouane Peulh nag benn la. ñàkk rob daaru ci bu yëpp dañ ko boole mu nekk benn. du ñu bëri ci suñu biir dañuy demlante ay entraînement ak yëpp. waaw kon nag xam nga di ñaanal mbër yu baax. di leen ñaanal jàmm. di leen wax ne nag comme ni nga ko gisee nii rek. Sa Ngunjaan moom mu doon wax bi muy bëreeg booy ngaay man maa ngi écrit Ndakaaru. écrit Ndakaaru maa fa gënoon a tuuti. écrit Ndakaaru laa jàngee bëri Amadou Kati Diop moo ma yoroon. boo nee ba léegi sama tur a ngi foofu. benn école bi la woon école 5. boo yëndoo nii da ngay gis ñoom booy ngaay ñoom Sa Ngunjaan boo yërndoo ne da ngay gis ñoom Tafaati nag Maam Góor Diouf benn école bi la woon. waaw te dañ ñoom dañ daan bëri ci seen biir arène. waaw parce que Tafaati xam nga bëri naa Yékini Senior. waaw bu nekkoon jamono ji nag léegi xam nga comme ni gone yi léegi di yàqee làmb ji rayante mën naa am. mais gis nga école bi benn la woon te dañ daan bëri arène. ok waaw moo tax booy yi nag surtout mbër yi nañ gën a mobiliser. gën a defaraat taxawin yi. gën a boole koog discipline. waaw respecté seen kët yi. respectante ñoom it ñoom mbëri seen biir. parce que mbër mi lay may entraînement di la may contact di ci gaañu kooku amoo fayam. mbër day fonk moroomu mbërëm bi koy may entraînement kooku mooy ndayam mooy baayam mooy deretam daal. waaw dëgg la. waaw bu tourné moom lay gis. waaw ngay wax ci champion bi loo gis si moom. waaw champion bi nag wax dëgg yàlla. bi ma dalee commencé ak ñoom yàggul. mais gis naa ni ñoom ay sportif lañ.
kon nag liñ naan nagu mag moom moo gën a neex a yafal. parce que ci bi muy nelaw ci lay saaxe mi ñoom ay nant lañ neex nañ nekkal. waaw parce que dama ñëw nekk gan seen biir mais dañ ma def comme morom. waaw te man it dama jàngi woon bëre fay xaalis jàngi ko. kon nag affaire yi fii nii Tivaouane Peulh incha allah écrit bii nii. non du yomb de. du yomb de ah déedéet pour man rek. man yëgatuma métit. wane nga ko te damaa waane. te maa leen di togal 16 incha allah. te dama bëgg a jël xoolal meilleur kët. ndeysaan billaahi te noonu lay demee incha allah. inshallah xam nga kët bi gën a neex. kët si mbërum làmb. man kët si mbërum làmb laa. looloo gën a neex. mbër mi day yëngal ci géew bi ma toog ci sees bi yëngal. billaay wallaay. grand bi. déggoo ma de. fii ku fi ragal ma ray la suul la fi ci écrit bi. ayca Tivaouane Peulh barki Serigne Bamba. macha allah dara du yomb. ayca nañu ñaanal rek. te tamit di ñaan di gërëm suñu booy ndonga daara yi ci ginnaaw. ndeysaan kon moo lay wan ni léppay baax. waaw léppay ay xale fu ñu bari rek day baax. waaw ñoom ay ndonga daara lañ ay jànkatu alxuraan la te ay xale lañ di wax booy ngeen ñaanal ñu bu baax. ngeen ñaanal ñu bu baax. heure xoola avance bu ñu lekk dinañ ñëw mosal leen ci warga ak suukar. waaw incha allah barki yàlla dara du xew tos. macha allah aja jal ma mbër aja champion aja Mayakor ana lan ngay tàggatoo puisque émission bi moom xaaral kosu kaay. aja bu ma kaay waay kaay. toogal nii coach ah coach asalaamaaleykum mbokk waa Tivaouane Peulh maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm waaw sëñ Mbaye moom lu mu wax moom man dama ko koy nangul rek parce que bu dee lamb Tivaouane Peulh franchement moom moo ko fi njëkk a représenté parce que moo daan nekk écurie Ndakaaru dem di bëre ji ñun ñuy ànd ak moom arène booy bànqaas nii bëre kon nag bu ñu demee ba yàlla defee ay dental am benn récépissé bu ñu naan ay dental ñu proposé leen écurie après si la ñuy lijjanti kayit yi am na 10 ans depuis 2014 après si laa obligé nag ma ne léegi nañ def benn affaire nañ leen taxawal kayit bi su ko defee ñi muy yellool su ko defee ñi koy yellool ñu jox leen ko moo tax kayit gi ba mu taxawee man lu ma njëkk xalaat moom laa si njëkk xalaat parce que yaa fi doon représenté mbër comme yàlla def na ne am nañu écurie naa jël lépp ma teg ko sa loxo incha allah yàlla may ñu ndam nag sama gars yi nag moom ñu baax lañu ñoom Kéba ñoom Maykor ñoom Baye ak sama faux coach ñoom Ibrahima nga xamante ni ñoom dañuy meññee rek ay gaynde lañu sama gars yi nii jàpp ñoom Souley ñoom ñëpp waaw. non écurie bi am na lépp moo tax dañuy ñaan yàlla rek waa Tivaouane Peulh ñu teg ñu loxo parce que Tivaouane Peulh bi yëpp benn la écurie bi ak bi yëpp benn la. parce que fi mu toll nii Tivaouane Peulh toll na foo xam ne war na mën a am sax 4 écuries parce que Tivaouane Peulh dëkk la léegi. parce que mbay lii da ngaa mérito moo tax nit ki li nga mérito rek moom ngay am moo tax dama ko ne sëñ bi ba mu wuy ma mën na ko lii du sama yëf du yëfi kenn sa yëf la kaay toog gérer ànd ak booy yi ngeen liggéey yàlla baax na non champion la nag waaw yéen ñëpp nag maa ngi leen ci gërëm di leen sant waaw incha allah maa ngi leen di gërëm di leen sant ah ok merci. Mayakor waaw. ana lan ngay wax ñi nga xamante ne ñooy say supporters ci pour mobilisation bi ak lan ngay wax waa Mbousnakh production ñi nga xamante ne ñoom ñoo la teggal combat bi. waaw li may wax waa Mbousnakh moom bëriwul. ndax du tey. lu yàgg la. kon mën naa ne xamante nañ bu baax. surtout patron bi Ousseynou. ñu ngi déggante tout le temps nit ku baax la. dañuy ñaan rek sunu borom kàttanal ko may ko wér. bu li ci boppam. pour dimbale jeunes yi sunu borom ànd ci ak moom ndax wax dëgg mu ngi dimbale jeunes yi ndax bu njëkk lii daawul woon am booy ay mbapat la ñuy bëree te mbapat yi see du mbapat yooyu mu ñëw xeex loolu booy di bëre fépp mu nekk Ngoundiane nekk arène kon loolu dañ ko ciy sant bu baax ñuy ñaan ay yeneen jeunes xool ci moom ñëwaat wollu si ko mu gën a bëri waaw macha allah kantaan sama supporters yi nag. comme nu mu doon demee rek. waaw yëngal xam nañu. sa boy moom dañuy maay borom Njaga Njaay borom camion yi. borom L200 yi borom Jakarta yi. borom Jakarta yi. waaw maay borom. waaw dëgg la de. waaw. loolu moom dëgg la kon loolu amul xalaat. bari ko ci mbartal moom puus mu dem ñaka puus mu dem. kon teg ci sa loxo nga bokk ci ñi ko yóbbu. waaw loolu dëgg. waaw. macha allah. waaw. acca ñan ngay sant. waa damay sant ñëpp. rawatina ñii ma bokkal ndey ak baay.
nga xam ne chaque jour maa ngi ak ñoom ndeysaan chaque jour nag coach yi man maa gën a réew coach yi du ma leen may dara waaw ak sama mbokku mbër yi damay bañ a tudd kii fàtte kii mooy loolu mais ñoom ñëpp xamante nañ oui say gaañ lañ waaw di woo nag waa Tivaouane Peulh gépp waaw ñu ñëw soutenir ñu seeni doom lañu seeni lépp lañu waaw nga xam ne noonu laay demee Grand Yoff woo waa Grand Yoff yëpp delluwaat Ngunjaan woo Ngunjaan yëpp fépp foo xamante ne supporter Mayakor mu nga fa ci biir àdduna maa ngi lay woo ci combat bi di sàkku say ñaan ak sa ndimbal waaw maa ngi woo sunu député nag Yungar John Issa John fii Tivaouane Peulh maa ngi koy woo sama père Billy maa ngi koy woo bu baax commando waaw jaar nañ fa tey rek waaw ñu ngi lay ñaan nga ñëw jàpp ci yow tamit waaw di woo autorité yi nekk Tivaouane Peulh yëpp xëy na yàlla mën naa dogal xamaguñ ñëpp mais ñu ngi leen di woo yëpp képp koo xam ne sportif nga nekk Tivaouane Peulh